morceau yu xonk man mënuma ko gis duma gis lu xonk donc ku takk lu xonk vraiment damay jàpp ne rek yaa ngi sol sa yére normal. waa gars yi tey moom du ma nuyoo quoi ndax sama xol dafa naqari quoi Macky Sall lii la ñuy fayee tey quoi moom nee na du gis kuy marche quoi moom bu gisul kuy marche gis deret rek wala saxaar. Sidi Lamine nag ak ñi nga xam ne moom la àndal di liggéey ci Walfadjri yoroon nañ leen jukkal maa ngi koy encouragé bu mu découragé. gars yi dama leen bëgg a woon rek ne lii yëpp xewoon na fi vrai traître mooy kii nii vrai warkat mooy kii nii 2011 fii la taxawoon tagg Sidi Lamine na ko yow liggéeykat nga. lii mooy wane ne ci yoonu jub la nekk parce que bu newaloon ci yoonu jub luy dugg si daal kon bu mu découragé benn yoon te xam ne bokk na si ñu taxawal démocratie Sénégal. Ndeysaan dégg ngeen li nga xam ne loolu Macky Sall waxoon Sidi Lamine tey Sidi Lamine ñag jóge na fi tey muy teg ay doomam lu métti di leen teg lu tar bu ñoom amuñ sax luñ fayee seen emploi lii métti na. ñu ngi koy won suñu solidarité di ko jàppale di leen jàppale yéen journaliste Walfadjri. démb de waa Walfadjri ñoo la doon jàppale di la invité nga ciy wax say soxla di wax lu la neex tey nag nga ñëw tëj seen signal. xale yi ñii nii naan xale yi amuñ kilifa ñoom ñoo matul kilifa waaye buñ matoon kilifa buñ waxee xale yi topp ne. waa sëñ bi wax nga dëgg nit moom balaa ngay santaane sangu na fekk nga set wecc balaa ngay digle kilifteef daal na fekk nga doon kilifa. xale bu juddu wóor na ko ne moom fii ba muy dee doo xam dara avenir am tayra na ko mag ñi lekk nañ ko nga dem dañ topp mag ñi duñ topp mag ñi. waa sëñ bi mag bu jëmul fenn de boo ko toppee sa bopp ngay sonal mag boo xam ne dem na ba dikk jeexal na léppam jeex na ay balam jeex nañ xamatul dara mënatul dara yow nga nekk jeune di ko topp yow da ngay rey sa bopp. koo xam ne ñeme naa jël gaal teg ko ci océan bi dem Espagne nga naan ko boo dee da ngaa xaru. waaw père loolu laa la bëgg a laaj am na ñoo xam ne dañuy naan jeunes yi dañuy xaru ñiy dugg ci gaal gi wuti teraanga pour teral seen waajur dañuy xaru mais sëñ bi ñooñu leen di wax loolu lan nga leen di tontu tey. yow yaay xaru yow mi ko koy wax kooku buy xeex loo xam ne avenir am la nga naan ko boo ci dee da ngaa xaru wallaahi waxu dëgg. waa sëñ bi loolu de moo nax ñu bëri mag ñu bëri tey loolu moo leen di nax dañuy wax booy yi dañuy xaru te booy yi xam nañ bu baax a baax lan la ñuy xeex xam nañ ni seeni avenir la ñuy xeex ak seeni avenir yu doom kese. sa avenir da cee taxaw pour nga teg waaye koo xam ne ci boppam rek. waa dëkk boo xam ne njiit yi dañuy lekk riba di lekk alalu nit ñi alalu askan bi la ñuy lekk di séedoo loolu nag képp koo xam ne taxaw nga ci di ko xeex boo deewee ajana nga jëm direct. lu war a ñëw ci taalibe yi wala lu war a ñëw ci askan yi mu gàttandu ko bu dee jiw mu lekk bu dee engrais mu lekk bu dee passeport moom mooy tukki la ñuy taaba nga leen tàllal leen jox leen na ko. waaw sëñ bi loolu yëpp ku ko boole ci dëkk bi nga xam ne mooy Sénégal bu pare nga bëgg a wax ndaw ñi am leen kilifa topp leen suñ kaw te loolu yëpp yaa ngi koy def di lekk riba di lekk alalu askan bi. keneen nag dañ la topp wallaahi boo waxee dootuñ la déglu kon buñ bëggee kilifa yi di wax xale yi di dégg. waa sëñ bi suñ njiit yi nga xam ne ñooy taxaw naan xale yi amuñu kilifa su fekkee dem nañ ba jàpp ne xale yi amuñu kilifa buñ bëggee xale yi am kilifa léegi nu ñuy def ba xale yi toog seen kaw bu faaw. nañ fexe ba taxawaayu kilifa boobaa kilifa yi dañ nangoo ami kilifa loolu rek mooy mbir mi Sénégal loolu mooy mbir mi te kenn ñëw koo wax. waa sëñ bi loolu de am na moom fii ci dëkk bi moom am na loo xam ne sañoo koo wax am na loo xam ne moom ñi nekk ci kaw kese ñoo ko sañ a wax mais simple citoyen bu ko taxawee wax ko moom danañ la yekk lu nekk wala ñu tëj la. ku koy wax ñu da ngaa ñàkk teggin da nga ñàkk respect kilifa déedéet xale yi ba muy ñetti yoon. waa sëñ bi ñun de xam nañ li ñuy xeex bu baax a baax xam nañ ne suñu avenir ak suñu avenir njaboot la ñuy xeex comme que suñu maam ak suñuy papa rëcc nañ bàyyil ñu xeexal suñu bopp rek reyanteel suñu bopp. wallaahi li ñuy def xam nañ ko. waaw jaajëf gars yi am na affaire foofu lañ koy yemale tey moom sama xol dafa xaw a naqari quoi moo tax mais xam naa ba ci beneen vidéo abonné leen avec vidéo bi jaajëf gars yi